am mbégte bu baax a baax a baax waaw taxaw seetlu bi dana rek gi dégg nañ ci biir revue de presse ñu ne waa APR ñi ngi jaay seen i carte am nañ ci droit de am nañ droit jaay seen i carte en même temps tamit dégg nañ ñu ne luñ ci jublu mooy Macky Sall waajal 3e mandat ndax nee na gars yi nañ yokk doole ji ñoom ñu nekk parti bi gën a mag loolu moom instant yi jarul débat quoi affaire 3e mandat Macky Sall moo gën a xam ne Sénégal yi pare nañ ci moom parce que buñ demee ba taxaw naa dañ jéem a jaay 1 million carte ay nangam ama nit ki am na yoo xam ne boo koy wax rek yaa ngi dee bëgg a wan nit ñi ne deewoo mais côté Macky Sall APR Benno Bokk Yaakaar Sénégal yi pare nañ ci ñoom te seen 3e mandat boobu dégg na ñi jéem a teg maay naan ñaari 5 ans quoi ñaari 5 ans kenkan naa ñaar dañ bàyyi xel mu seen xel mi ñuy fooyee saa yi nii Sénégal 2 mandats yi Macky Sall waxoon man na te moom moo ko fi waxoon gor ca wax ja nag waaye nag bu taxee ne damay def 3e mandat bu mu ñu bett ndax Macky Sall yàgg naa wax Sénégalais yi loo xam ne si day daj kon nag loolu bu mu ñu bett waaye tamit bu ko nee day am 3e mandat du doon lu yomb ci moom wàllu faux billets yi bu ñu si bëggee kii nañ njëkk a jàpp ñi nga xam ne ñoo njëkk ay Bougazelli gars yi mel noonu jërë ngeen jëf